ngi leen di nuyu bu baax am mbégte ñu ngi fii ci Xombol ànd fas yéene ànd ak yéen ci ngan gi nga xamante ni ngan buy am ak lu jot la ki nga xamante ni moo di Serigne Bara Sylla di gane si famille bi nga xamante ni moom la ñuy woowee famille Babacar du Ndiaye fii ginnaaw waay bu at mu jot saa yu ñu jógee ci la jàngi ci la ba pare ba suba ga noonu la ñuy àndee ak Serigne Bara Sylla fii ci ginnaaw waay ci kër Serigne Babacar du Ndiaye fas yéene amal ngan gi si at mu jot ànd ko ak Serigne Ibrahima Sylla Ndiaye mi nga xamante ni moo nekk ci kër gi nekkit xalifa bi mën na noo wax ak njaboot ak Babacar du Ndiaye gépp Serigne Bara Sylla duñ ko wax Sénégal duñ ko présenté Sénégal kenn la ci tudd yi ndax ak yaatoo ak muriteem ak mbaaxam nga xam ne kenn la koo xamante ni du xeebal kenn bisam kenn la koo xamante ni loo xewle mu jóg ngir jàppale la ànd sa ak yow kooku nag nekk sëtu Serigne Sylla Tafsir nekk koo xamante ni aussi mooy xalifa Serigne Mbaye Sylla tey ci kaw suuf mooy gane si fii ci diwaanu Guinaw Rail fekk si nag njabootu Babacar du Ndiaye comme ni ma ko waxee ñoom itam nekk ñoo xamante ni ñenn lañ ci waa kër Serigne Sylla nga xamante ni seen maam diggante ak suñu lëy kenn dootu ko nettali am na ay xista yu am solo yu ci Serigne Bara Sylla indi ci nettali nee na mos na jël ginaar ak ki cuujam boole ko ci ab këll andil ko Serigne lay jox ko addiya Serigne lay ñu teg ko yàgg mu ne ko baaba dag ma cax waaye xam naa li nga ma cax mooy la ndax ginaar gi mooy yow tuuti mooy sa doom mooy sa njaboot waaye dinaa leen boof aar leen yiir leen loolu mooy daw ba léegi ba tax tey doomi Serigne lay jóg du fekk si sëtu Serigne Baba Ndiaye moomu nga xam te ni kenn la ci waa kër ci la ñii nga gis nii tey ñi amal ngan bi buñ demee ci la ñooy taxawu kër Serigne Mbaye Sylla imam nekk daayira président daayira fédération Serigne Sylla ba ci la ñoom foofu lañ bokk foofu lañ fekk baax ci wàllu taalibe ni ñuy taxawoo tey nii noonu lañuy taxawoo bis boobu ci la foofu si kay Serigne Mbaye ak famille bi yëpp buñ fa jógee nag la ñuy ñëw tey jii kon tey jii fii la ci ginnaaw raay Serigne Bara Sylla léegi ci kanam dina ñëw waaye balaa boobu na ñëw ci li xew ci kër gi ci wàllu berne beeg waañu waat la cay xew ngir mën leen koo dicté kon sama gars yi bis baa ngi noonu tey la incha allah lépp di information rek fas na leen ko leen a koo dicté si kàttanu yàlla am baax. xale ñu ñu kenn la ci jëwriñu waa ñi ni mu teeroo ci dem Touba ak dem ci la lu ci gën a gaaw mu nekk taasu woo xamante ni mën na ni moonu mag ñun xale yi dañoo judd fekk ñu koy taas waaye yaakaar naa ku féete ci la jër ngay dem Touba ndax Touba ci la ay Touba bu ko defee nag ñu ngi ak kenn si soxna bi dañ koy bàyyi rek mu yëkkati ay kàddu ci fi ñu ko fekk ci waa ji ngir nga fekk ngeen toog macha allah di amal ay liggéey yu am solo ci waa ñu bëggoon a xam rek nan ngeen gisee bis bi nga xamante ni benn bis la ci biir bis yi Serigne Bara Sylla bi ngeen ci gane si ngeen nekk ci waa ji liggéey mu nekk lu am solo. ñoo ngi ziar
moo ngi ziar mbokk yëpp di ñaan nag bis bi ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim yegg ci eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ndax mag mi dem bis bi jóg doomi bàyyi yëpp dina jaay doomi lay jaay waay jaay lépp daal ñu jomb leen ndax ci la dem li seen bay wax léegi ne dem ci la ak dem ci la lu ci gën a gaaw seen mbokk yi ñoo ko liggéey may ñaan nag ci barkeb lam yab bis la Mustafa Muhammad سرا وجهرا في البرايا سما عدلنا الاسلام والكفر معا والجنسيات يقود لسائر والباطل والعطاء لله في كل سماء حكمته وغنى القلوب اسلمت والاستقامه والصفوه وهبت لبان كون المصطفى رزال كل من خطب الوزار وخدمته فوق كل رقبه من مستخارا كل مره محمد مثاله لم ياتي فيما مدى وبدا ثبت ان ربنا لم يرد لو سيادة الله براء يوم على السماء هو النبي ورسول هو النبي ودليل براء قدوس خير جماعة كون النبي المنتهى محمد خير الورى مكارم السماء yal nañu mucc yal nañu wér yal nañu wér yàlla bu ñu fàtte baat la ilaha illallah sayyidina maram Demba lii yàlla na ko gën a mën ak ñu jël soxna Seynabou Faye moom moo doon taasu léegi taasu yu ngeen doon dégg moom it mu andi nu ay jox nu ay kàddu ci waa waaj bi ak liggéey bu am solo bi ñu def ci soxna ndax kat tubaarkàlla macha allah ñëw li noom dafa yombut ndax gan gu toll ni sëñ Baara tubaarkàlla macha allah ñëw di nu gane si lii dafa yombut lu koy sante sunu waajur yu baax yi ca àjjana te nag lépp tubaarkàlla macha allah nga soxe ko ca maam Baba ko di Njaay moom ma jëloon ginaaram ak i cuujam ëmb tubaarkàlla macha allah ñëw ba ci warab ci la mu ne ko ginaar yaa ngi cuujaa ngi mu dee ne ko Baba ko di nag maa jax mu ne ko mu ne ko nag maa woon ne ma njaboot gi ak yow ak sa njaboot yëpp yéen a ngi mu ne ko mu ne bu soobee yàlla dinaa leen lii fi jiir leen fa lu jëm muy loolu neex tubaarkàlla macha allah ngan gi nag tubaarkàlla macha allah la ko dalee ca gileem ba ca nag ba ca xar lépp tubaarkàlla macha allah lu nu am dinañ ko ci def ndax jaral na ndax li nu am dafa yombut li nu am ci boppam tubaarkàlla macha allah dafa yombut ndax ku toll ni sëñ Baara si la jóge ci la ñëw di nu gane si loolu dafa yombut ba ñu nu ci dara ñuy ñaan ci sunu borom yàlla yàlla na fi yàgg yàlla na nu yàgg a jiite yàlla na nu yàgg a jiite ci barke borom ci la ñuy sant sëñ Bay si la sunu sëriñ bu yaru bi tubaarkàlla macha allah bu ñu waxee ma leen sunu sëriñ bi daa am kersa yàlla fi yàgg te wér tubaarkàlla macha allah ñun tiituñu dara nag ragaloon dara ndax ñun ci la la nu am moom la nu yaakaar tey ak ëllëg li tax may taasu ne dem ci laag dem Tuubaa lu ci gën a gaaw dama cee waroon a boole sax dem ci laag dem Màkka lu ciy gën a gaaw dem ci la dem ci la dem ci la tubaarkàlla macha allah. yàbbi li nga seex ba mu rafet. te li ma jël li ma jëlaale. kii da koy rafetal. boppam. ah galas wóor na la fu ne. ma yaay galas teranga. mooy xëy ko place ngeen tey. maa lay wàcce mu ne ma waaw man ko kon dee ma neexal. bay biiru mu ne bi daa fi. dama. ba léegi waaw ñu ngi ciy waaj ginnaaw bu ñu jógee fii si Ndiaye ci kër Baye Baba Kodou Ndiaye ñun boo xam ne moom itam ci kër gi la féetee mu ràññee ba yéen ñu ko xamee liggéeyam am ko la yaatu ay atam fekkoonte ni bi mën nañ ko delloo si mu nekk ci fukki at ak juróom-ñett ndax yéene ji nga xam ne
doy na waaw tey jii bi ñu xëyee tey ñu day dal lu kër mu ngi wër dëkk bi di nuyu est-ce que mooy bara moom ak sëñ Mbaye nag nii nga xam ne ni la ko bàyyi boolee ñu nekk am nataal nii noonu leen suñu borom tabaraka wa taala boole fu mu toog tuuti daal di ana Mbaye Mbaye ñëw ñu bokk jotaay waxtaan léegi nag lii nag moom dama ko ci daan sax moom moo naa ko nekk sëñ bu baax bi dee ko yokk ndax jënd ji jaayeen bi dafa jige waaye moom mu ni déedéet lu baax kenn du ko yeexe te soo ko xasee am da nga koy fonk ndax su ma bàyyee mu jàll mbokk yi dajawaat mën naa am ñoo xam ne dañ ko mën a teew si xoolal googu baax ak googu jàngal wàllu waañ wi nag ñu ngi ciy kasté bu baax a baax ndax nii lañ ko nekk woon jëm kër sëñ bi si la ba 3 heures de matin su fayee ñu ñëw fii def waaw ñu fii def tey ana lan ngay wax xale yi nga xam ne dañuy door doon ay xale te yow tey ku la xam la ci taalibe ak liggéeyal sëriñ bi ak nag sëriñ bu mën di doon man na ni bu fekkente ni ci la bu la fekkee dañ naan fii de sa wasi la nekk beneen kër kilifa bu la fekkee dañ naan foofu la bokk tey kër gi macha allah dañu famille ay xale fi judd war a roy ci taalibe lan nga leen di wax ci taxawaay yi boobu taalibe am rawatina ci diggante ak sëriñ bi te dinañ tegante kanam te mu nekk loo xam ne kenn na ko nan la xale yi loolu daa mel ni yow dama doon waxtaan xale ci tànk yi dama leen di gaawaa fi taxaw ndax ngeen góorgóorlu bu baax a baax te nii nga wax ni dama ci fàtte ak sëñ Bay si na dañu am suñu ñaan fàtte ak fàtte sa jaay ñu ko ñu koy ñaan ci kaw bi ngir mu sax mu ne yóbbu leen xale yi ci daal nga xam ne ni kon tële day ñëw ci ñun xale kaay bàyyi dañu meeroon ñuy def dimanche bi ko wàcce kaay kon xale yi dañu war a teg ci loolu jàngale leen ci loolu bu ñu mën a kii ndax bu nekk yàlla la attal kattan yàlla da koy am bu ko jëlee jeex fan wi yàlla da koy jox bu ko jëlee jeex kon léegi war nañu dugal xale yi ci kaay yar leen ci ñaax leen ci baax a baax a baax surtout nag fii nga xam ne képp koo xam ne day dox ba yàlla ñu jaay nga ko dafay jóge ñu bëree bëri am ci moom loolu nag ndax loolu loo xam ne sax fii nag ñu si nekkoon mooy Baye Ibrahima Ndiaye yaakaar naa man maa ngi ci lu bëree bëri ak taalibe nag lu dul moom da ko wër ndax boo nekkee mbir yi war ngaa jàng taal bi bu ci jàng sa bopp lay gàtt li nga wax nii tax ni maanaam man kër boo def da ngay def foofa waaw ñoo Sëñ Tuubaa dafa doon garab boo xam ne passé nga moom mooy daal car yu bëri lay dee waaye car boo dugg rek jaaxaar yi dafa sant bu baax a baax a baax ku léegi ñu koy wax sëñ Ba ndax Daam Njaay bi sëñ Alsay Njaay man fa demee altine ba nu weesu ko la jóge ñëw jënd ba ñëwee tam ko waañ wala ñu daal sama doomu nijaay sax am na ñu may toog ñoo xam dañ naan boo ñëwee boo ko bëggee waaye mën nañ waañ ndax tàngoor wax métti ko ñëpp ko mën a def du ñëpp macha allah kenn fi mu doon itam ku baax da nga xam ne moom mosul woon ci sa Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mu soxla Mamadou dama di ko bàyyi bu ma nee liggéeyal naa sëñ bi loolu ñaata la ko wax ni dégg naa ko ci kàllaama moom samay naw kon li fekk muy gën a jël loolu def ko muy sama wéttal jël loolu def ko muy sama kóolute jël loolu def ko muy sama xaaraange bu ma dugg incha allah dinaa jël ñooña def ko muy sama sëriñ bu baax jaayante ci liggéey ci sëriñ bu baax am ca pas-pas am ci yéen bu baax a baax loolu ku ma gis itam naa ngi ci dox dina ci ñaan loolu sa ñaan mooy kàddu daal amal nañ ko waa ji daal lu ngi nii doyloo nga ci doyloo xam nga léegi ma ne leen li ngeen doyloo ba jox ko ba noppi da ngeen di bàyyi ci ngeen di bàyyi li ngeen ko bëggee woon ko defal am na solo macha allah wax naa ko léegi nee naa ni ñu taxawoo tey fii démb noonu la ñu taxawoon ca ci la tey ñu ngi fii ci Ndiaye Serigne Bara wala yegsi ca kanam daal di fas yéene ànd ak ñu ci waxtaan kon Mamadou ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal sa taxawaay yàlla na yàgg. amiin yaa rabbal gis ngeen délégation bi ak convoi bi nga xamante ni moo ko jël si fii si këram yi si Serigne Bara Sylla fas yéene ànd ak wàcc la yëpp ànd ko ak tamit njaboot Serigne Sylla Tafsir yëpp rakk yi ak ñi nga xamante ni ñoo di doom yi Serigne Bara mu ngi noonu gis ngeen
koy jaare ñu ko fekk ci bunt bi nga xamante ni moom yàkkamti naa yegg ci ngan bi ba nga xamante ni fekk nañ ko ci buntu kër bi mu pare ngir rek ñu daal di koy jël si convoi bi xam naa si kanam dina ànd ak njaboot sëriñ ci la tafsir bi yëpp daal di dem fële ci diwaanu Xombol ñu ngi fi fekk nga xamante ni ñu ngi fi fekk sëriñ Mor Sylla kooku tamit kenn la ci doomu ak njaboot sëriñ ci la tafsir bi yëpp niki noonu tamit kër sëriñ imam sëriñ imam Mbaye Sylla nga xam te ni mooy imam nekk tamit doom ci moom nga xam ne waajur dem leen ci incha allah wax naa ko dem ci délégation xam ngeen ne démb la woon màggalu sëriñ ci la tafsir sëriñ Cheikh Gaynde rakki sëriñ Ibrahima Mbacke borom ñaamar waaw kon mu ngi ci biir kër gi xam ngeen démb la woon màggal ak ci la suba gi la ñuy dem fële ca Xombol ngir rek màggal googu muy ngan googu nga xam te ni sëriñ Bara Sylla da koy def at mu jot ren nag gis ngeen convoi bi ni mu ñëwee ngir jël si ko moom ñu ñëw fekk ko ci buntu kër gi mu ànd ak njabootu sëriñ ci la tafsir bi yëpp ngir wàcc ngir dem fële ca diwaanu Xombol mel ni rek dinañ tamit ànd ceeg ki nga xam te ne moo di sëriñ Mbaye Sylla nekk imaamu ci la nekkit kenn si ay doomam nga xam te ni waajuram ak moom yi ñoo bokk benn baay mu nekk ànd boo xam te ni ànd bu yàgg la foo gis sëriñ Bara gis fa sëriñ Mbaye mu nekk ànd boo xam te ni ni ñu ko defee ci afis yi noonu lañ àndee incha allah noonu lañ koy àndee at mu jot ñu leen ñaanal rek yàlla na yàgg di ko ànd di fekk ci seen taalibe yooyu foofu ci diwaanu ginnaaw raay kër Serigne Baye Baba kon Ndiaye ak njabootam yëpp kon rek mbokk yi ñu mel ni rek xoolee ci biir di leen gis ni ñu ngi fiy gis soxna yi mu nekk ñoo xam te ñoom ñu ngi noonu ñu mel ni rek wàccuwaay bi ñu noonu ci waaj ngir dem fële ci diwaanu Xombol Modou yaakaar naa tey comme ni nga ko waxee at mu jot xam te ni dox na seen diggante seen maam ja muy Serigne Baba Codou Ndiaye ak tamit waajuram wa di Serigne Lay Sylla tey moom mu nekk xalifa Serigne Lay si kaw suuf yàlla def tamit mu dem fële ci diwaanu Xombol ngir suuxat fa taalibe googu nga xamante ni moom la seen maam amee woon waaye tamit di leen fa gane ji mu nekk nag lu jafe loo xamante ni ku sañoon sëb Serigne di la gane si ku sañoon sëb Serigne di la fekk si di la fa nga dëkk ngir rek mën la faa gane si ñoom nag ñu am ko mu nekk lu jafe loo xamante ni yombul waaye lépp rek seen baax la ak seen taalibe moo waral ñu am ko ni ñuy def rek mooy ni ñu koy faral di wax saa su nekk di ko ñaanal moom Serigne Bara ba egg fa mu bëgg a egg waaye tamit bàyyi fi njabootu Serigne ci la tafsir bi yëpp ñuy fàtte rek Serigne Madi Sylla mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne ci la tafsir tey jii kii toog mooy jëwriñam ndax it mooy rakkam joo xamante ni da koo jël jagleel ko lépp loo xamante ni jëm na ci kër Serigne ci la mu doyloo ko teg ko ci loxoom ak tamit ñi nga xamante ni ñooy ay doomam fare ci kër gi yëpp ànd boobu ñuy ñaan rek yàlla na leen fi yàlla bàyyi mu àgg ba nga xamante ni yàgg lool ba li nu yéene seen kër maam muy tafsir bi yëpp waaye tamit seen doom yooyu nga xamante ni saa yu nekk fu ñu taxaw ñu ngi fa taxaw nga xamante ni kàddu gi benn la fii ci la wax naa ko léegi démb loon màggalu sëriñ ci la tafsir gi tey jii ñu fas yéene dem fële ci diwaan Xombol ngir ngan goo xamante ni sëriñ bi da koy ngane ji taalibe yooyu nga xamante ni ñoo féete foofu démb ni ñu def foofu ci Xombol leen def fii ci kër sëriñ imam Mbaye Sylla ñoom ñoo amee woon waañu kër sëriñ bi di sëriñ Mbaye imam lépp luy wàllu liggéey ñoo ko doon liggéey jël njaboot gi yëpp démb ñu ngi fi woon tey ji ñu xëy dem ci Xombol di ñaan loolu yàlla na nekk loo xam te ni lu yàgg la sëriñ ci la mi nga xam te ni moom la ñuy liggéeyal yàlla na leen fay goo xamante ni nañ ci mën a jariñoo ba seen i ëllëg seen i sët ñëw ñoom itam continuer loolu te loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax sëriñ
mais kii Lamine Ndiaye yegg si nañ ci kër gi fii mooy kër Serigne Baba Codou Ndiaye comme ni ñu ko doon waxee ci bi ñu commencé Serigne Baba Sylla moom noonu ànd ak Serigne Mbaye Sylla imaamu Sylla waaye ànd ak Serigne Moustapha Sylla mu Serigne Cheikh Sylla Serigne Modou Sylla mu Serigne Cheikh Sylla ñu doon wax doomam doomu Serigne Bara Sylla mel ni njaboot Serigne Sylla yëpp teew si na waaye gis nañ accueil bi leen njaboot Serigne Baba fekk si aussi ngeen teew seen Serigne tey dañuy doon Serigne Bara ak njabootu Serigne bi nekk seen yëpp kër gaa yi nii ci daara ji ñu ngi lépp nag li ko waral rek mooy taalibe gi nga xam te ni moom la waa kër gi doon mel ni saa yu nekk bu ñu jógee ci la jàngalu màggal Serigne waaye ànd ak njaboot Serigne ci la tafsir bi yëpp seex ba ak Serigne lañ nga xam te ni moo jur sa bokk benn bàyyi kon Serigne Bara ay doomam la àndal ñëw fii ci kër Serigne Baba Codou Ndiaye di leen defal gan yi nga xamante ni ren la 5e édition di juróomi yoon dañ ko def ci ren ñu ñaan rek yàlla continuer Serigne bi di ko fekk ak njaboot bi ñu continuer di ko def bisil jamaali bisal kamaali bisil mahaali bisil dawaayi bisil ibaada bisil niyaayi bisil nawaali bisil xitaali nabdi rijaali alasiyaayi bisil saaba sabil ijaaba jalil kahaba sayyidiyaayi bisil hurubi jalil kurubi nural aribi mayriyaayi sakal muniru sakal basiru usiru bisa sanaayi lo khitabi bila itabi wala ijabi wala hanaayi khairal baraya futal balaya misil khataya rutam najaayi antal karimu anal khadimu dalan khadimu dalan hadi ara fuhadi annabi hadi lakin nadi kulal biladi bilal imani bila jalali wujud berdasa man zafada bisma bada sabin yukallim dabun yafor birun tafor mudil madini bilan wadara mo salmi tay serigne ay wi ma wala bëgg rek te yàlla
mais kon bu ko déwee ay ñaar rek la def waaw benn bool sax ay لا ياتي
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله رسول الله حي على الصلاة يا الفلاح قد قامت الصلاة والله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر